bismillah inna waliyallah bismillah inna waliyallah القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين maa ngi leen di nuyu ci kaddu daaray alqur'ani Sénégal kaddu goo xam ne ñoo ngi koy wax ci turu Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Habibou al imam mi jiite mbooloo moomi ak Serigne Abdoul Aziz Touré bu Serigne Hadi Touré ca Faas ak Serigne Makhtar Naar Lo ca Kokki ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di wax ne yéen waa Sénégal suñu mag ña ku leen dekkaloon tey am nañ mbégte moo xam ne Sénégal mës ta taxaw taxawaay bu ñu toll buñ bëggee ni moom mbokk yi Sénégal bu doon aw nag la lii nag noo ngi waxat pencum réew mi am na ñaan pencum ndawi réew waaye am réew bu amee penc moom boo ne pencum réew mi day doy ñoo ngi wax ak ñu yore àtte bi ñoo ngi yor ak wax ak seen kilifa gi jiite réew mi ten teg ko fa ñoo ngi leen di wax ne Sénégal bu doon aw nag la ña fi jiitu woon ratt nañ ko jox France ba ay përëgam ma nga toll du kenn xamul ak lexam waaye kii fi nekk léegi nag xawma ratt na joxe mbir waaye nag wi yooy na ba ami góom ndekete yoo da koo jaay ñoo ngi koy xamal ne ñi la dénkoon nag wi nee nañ ratt mënees na koo muñ waaye jaay nag wi moom xàcc ko dee leen jaayatul Sénégal seen borom da koy jëlaat mbokk yi Serigne soos yi ma wax nee nañ ñi ngi ñaanal mbooloom sàmm jikko yi ànd sàmm jikko yi ñi ngi ñaanal Ababacar Mbuub di ko nuyu di ko ndokkeel kon nag ñi nga xam ne ci turu l'islam la ñuy meteex yi ak layaab yi ñi ngi leen di xamal ne Serigne Touba nee na wa man yusharikhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim nee na gaa yi jël li ñëpp moom di ko jox ñenn nee na ku ca mos defe ne teraanga la bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen torox ca kanam borom bi tabaraka wa taala wasalaamu aleykum